aouzubillah bismillah inna waliyallah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi ànd ak ñun seen chaîne bii di Diwaanu Xasaayid si seen émission bii di gëstu ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal ci ànd bi. waaw tey jii nag ñu fas yéene indi rek benn gëstu boo xam ne def nañ ko ci weeru rajab maanaam ngëneel yi nekk ci weeru rajab. bu fekkee ne yaa ngi doog dugg ci seen chaîne bii di Diwaanu Xasaayid TV ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche de notification bi ngir mën di jot ci vidéo yi ci nu mu gën a gaawee tey bës j'aime bi di partager vidéo yi ngir mbokki taalibe yi mën di ci jot. weeru rajab nag nekk weer woo xamante ni daa bokk ci weer yi nga xamante ni sunu borom daf leen a tànn muy weer woo xamante ni lu bari ay njariñ la di ko ci góorgóorlu ci wàllu sa diine. ci jaamu yàlla ak lu mu ci mën di doon suñu borom mën na laa dimbali fulal la jëf yi noonu tamit la amee ay conséquences ci ki nga xamante ni moom day def ay bàkkaar boo ci def suñu borom daanaka daan yi da koy gën a yokk suñu borom bi mu sàkkee lu toll ci fukki weer ak ñaar da cay jël ñeenti weer yoo xamante ni daanaka ay ngëneelam ak ki njariñam kenn xamul nu mu toll ndax fonk gum ko fonk weeru rajab nag borom xam-xam yi wax nañ ne maanaam képp koo xamante ni góorgóorlu nga ci def ci ay jaamu yàlla suñ borom day gaaw a nangu jaamu yooyu képp koo xamante ni góorgóorlu nga ci tuubal suñ borom dafay gaaw ci jéggal la mu nekk weer woo xamante ni bu bëri ay njariñ la. weer rajab nag weer la woo xamante ni mën nañu wax ne képp koo xamante ni góorgóorlu nga ci jaamu yàlla ci woor ci def lu baax. ci am jéem a soppi jikko sa jikko yëpp nga fexe nu mu baaxee maanaam yow yaa ngi waajal li ñuy wax weeru koor ndax weeru koor liñ ci taamu moom mooy dañ koy woor weer wi yëpp weeru koor ni ñuy woor weer wi yëpp jikko yu baax lañ ci taamu jàmm yàlla lañ ci taamu ak yu ni mel kon weeru rajab dafa nekk moment boo xamante ni mën nañu wax ne bu fekkonte ne looy def la mën nañu wax ne lii échauffement lay doon pour nga mën a dugg ci weeru koor ndax diggante weeru rajab ak weeru koor benn weer moo dox seen diggante muy weeru saxbaan kon weeru rajab dafa nekk weer woo xamante ni préparation la ci jullit bi maanaam ci ay jikkoom ci jaamu yàlla ak yeneen yu baree bari nga xam ne day gën a tàggataat maanaam ay cëram ci def lu baax ak wax lu baax ak nekk ci lu baax comme ça bu weeru koor ñëwee day daal di yomb ci moom kon weeru rajab weer la woo xamante ni weeru wàccaay la ngir dem ci ramadaan kon ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ci weeru rajab war nañoo góorgóorlu ci woor sàkk sarax julli jaamu suñu boroom ndax weer wi suñu boroom day multiplier jëf yi comme niñ ko waxee ci njëlbeen gi loo def benn maanaam moom bu koy multiplier du bokkul ak weer wi nga xam ne da nga naan boo defee benn suñu boroom defal la ci juróom-ñeent wala defal la ci fukk wala nangam déedéet bii suñu boroom moom xayma bi dafa moom rek moo xam xayma bi nu mu toll loo ci def moom da koy ful rek waaw ba nu mu ko soobee rek waaw kon ñu góorgóorlu bu baax a baax ci jaam ci suñu borom waaye buñ góorgóorloo ci jaamu suñu borom tamit maanaam weer la woo xamante ni war nañ cee moytu mooy suñu borom ndax ni ngay góorgóorloo li ñuy wax léegi rek nga xamante ni loo ci def ci ay tiyaaba suñu borom da koy ful di ko ful ba doo xam nu mu toll maanaam boo defee ay bàkkaar it yàlla ñu ci yàlla musal maanaam noonu la suñu borom di fulee bàkkaar yooyu muy doon ay bàkkaar ay jóori bàkkaar kon ku ci nekk ci ñun war naa moytu di def lenn loo xamante ni suñu borom da ko ciy bindal bàkkaar ci weer wi nga xamante ni mooy weeru rajab ci biir weeru rajab am ci guddi goo xamante ni maanaam muy 27e nuit bi maanaam muy mihraj maanaam voyage nocturne ci lu mooy guddi rañaan gi guddi googu sopp nañ ku ci góorgóorlu loo mën a def ci jaamu yàlla nga def ko ci maanaam nga veillé guddi gi jaam ci suñ borom boo xëyee it sopp nañ ku ci woor ku ci saraxe ku ci multiplier tamit say jëf ndax maanaam njariñ yi kenn xamul fu mu toll kon rek ci tënk weer rajab moom weer la woo xamante ni bu bëri ay njariñ la bu ko kenn nenal ku mën loo ci mën ci woor nga woor ko loo ci mën ci jaamu yàlla nga def ko loo ci mën ci teg sa bopp loo xamante ni mënoo ko ngir weeru koor nga mën ko nga commencé ko ci ay jaamu yàlla ci ay lawraat ci ay naafila ak yeneen yu baree bari yoo xamante ni mën nga ci am ay tiyaaba bu ko defee suñu borom dina la dimbali ba mu oyof toll ci yow ci weeru rajab te boo duggee saxbaan ramadaan surtout bu ko defee diñ ci mën a def pratique boobu te doo ci am benn gàllankoor
kon mbokk yi li lañ leen indiloon tey ci seen émission gëstu ñu ngi leen jox dig daje ci beneen numéro asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. bu fekkee ne yaa ngi doog dugg ci seen chaîne bii di Diwaanu Xasaayid TV ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche de notification bi ngir mën di jot ci vidéo yi ci nu mu gën a gaawee tey bës j'aime bi di partager vidéo yi ngir mbokki taalibe yi mën di ci jot.